asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. fan yi ci ginnaaw déggoon ngeen ñu fii coow juróomi téeméeri million xaajut milliard boo xam ne bii Macky Sall joxoon na ko mbër yi ak suq yeeg promoteur yeeg ñoom seen. ba ma ko déggee addu woon naa ca ndax ñàkk jaadu ga ak ñàkk tolloog réew mi fi mu toll loola nag jarul wax ju bari da ngay gis lu jaadoo di rek nga dénoncé ko ku bëgg a dégg ku bëggut a dégg xam ne déggoo. foogoon naa ne nag audience la rek boo xam ne bii dañoo ñëw toog ni nga xam ne moom la ñu baaxoo ci réew mi naxante raayante ginnaaw ay ca loolu moo xew ci réew mi. waaye man ma toog ba yàgg daal di gis benn vidéo boo xam ne waxtu bii may waxanteeg yéen sama xol bi dafa dagg. te defe naa ne ñu bari ñi nga xam ne ñoo ko gis lu mel noonu la ñu yëg gàcceeg naqar ak tiis ak yaakaar bu tas nag ci réew mi. tas na ci ki nga xam ni moom la ñu fekki woon man sama bos tas na jeex na maanaam dara desatu ci. waaye tasati na nag ci ñi nga xam ni ñoom yaakaaroon naa ne lu mu bon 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 danañu di mën a jëfandikoo seeni xel. waaye gisuma fa ku jëfandikoo xelam ndax fi réew mi tolloo ñu koy jànkoonteeg ay jafe-jafe ñu dem ca palais de la république un lieu qui est plus sacré nga xam ni bërëb la boo xam ne bii da ngeen ko waroon a yamale ak bërëb yi sacré mel na tey nga ne fii kat jàkka la duma fi def lii fii église la duma fi def lii bërëb boobu su àggul ci dara jooju soriw ko ndax loolu askan bi ñoo jël ka ñu tànn teg ko fa. jëf jooju ngeen di def noonu ci biir palais bi di tëgg ko fecc mënoon ngeen ko defi nag ci biir armeel ya parce que ñi leen di seetaan di ay citoyen ngeen jël seen alal di ko fowe ba pare di leen kokkali ñoom dañoo dee ba pare. kon dem defoon ko ci armeel ya soriwul ak loolu. dee gi mooy lan ñëpp a ngi ciy teg seen bët fi Sénégal àgg ba may ga mën a am million jaaykatu ndambe am million jaaykatu cere yi ñu leen di rang lépp loo xam ne lii lu nit di lekk la léegi nit ñi dañuy wër di ko dañ koy wëri di ko dàqi cere ak soow caagiri parce que kenn mënatu la lekk sa kër da ngay xëy di jënt ji fukk ak juróom ñaar fukk fanweer ba juróom fukki dërëm. mënatuñoo teg ci biir ci kër yi cin gobar jaa si sax amatul togg añ tibb ci reer bu doy ndekki kenn mënatu ko am sa kër. fa Abdou Diouf doon waxee naan xaw ma woon ne nit ñi danañ jënd laxasub café ak mbuusub meew ñu weesu laxasub café mbuusub meew kenn mënatu koo am ndax dara jaratu ci juróomi dërëm dara jaratu ci fukki dërëm. situation boobu ñu koy dund ci réew mi ñëpp di ci teg seen bët ku taal ndekki doo taal añ ku lijjantiwul ndekki lijjantiwoo reer soo moytul da ngay sereti ci bant. kër yëpp tas nañu daanaka ndax lii ñëpp di ci teg seen bët nag laa wax amul ku ko gisul ci Sénégal ku ko dundul it say mbokkam koy dund ngay cof ca la nga yor di leen ko mosal. ñu ñëw ci hôpital yi médecin yi formation bi baaxatul ku dem ci urgence yi li ci ëpp ay stagiaire nga fay fekk. quel niveau personnel bi doyul saal yi xasaw tilim ay benn ñoo ci am climatisation
te ñi ci mën a accéder ci seen poche barewuñu da ngay obligé seen waa kër ñooy jël ventilateur indi ko. da nga dugg ci district de santé poste de santé ba ci hôpitaux yenn yi bu guddee yooyu dañuy mel na ndaataata lax ngay obligé wuti sànke sa kër. situation bi may wax hôpital boo dugg danga fa fekk lii ñuy dund loolu ci hôpital yi. léeg-léeg ñu ne la rajo bi dafa paan, scanner bi dafa paan, wala laboratoire amuñu ay réactif. lii lépp mi ngi am ci réew mi moo tax nit ñi di dee comme ay weñ. dee gi moom léegi ku ko gis ñuy wax dëgg la, nit ñi gën nañoo bari waaye dee gi dafa yokk parce que da ngay sonne sa kër ci feebar. mu wóor la ne tey boo demee ticket bi 3000 francs ngay fay. hôpital lu gën ak boole nañ ci moom 5000 francs guddi. war nañoo wax nit ñi lan mooy différence bi ak fu yërmande nekk. à partir de minuit nga fay 5000 francs wala boo guddi la ñuy wax. pour lan loolu fan la tegu. amoo 3000 yoo joxe sa doom yi ndekki nga xëy dem dagg ci ko 3000 ñu soog laa yebal ci rajo ba wala ñu yebal la scanner wala ñu yebal la ak analyse bi gën a tuuti 3 junni wala 4 junni. situation boobu la nit ñi di dund. école yi ba tey mi ngi am abri provisoire. am na dëkk yoo xam ne yi ndox moo leen jafe. électricité moom waxaaleeguma ko. ñu ngi dund loolu ci réew mi. di dund tamit yeneen yoo xam ne yi tey jii ñëpp a ngi ciy teg amul fenn fu sedd yaramu màgget la. ngeen nekk ca pale ba di tëgg ka fecc di ñu kokkali di seddoo suñu alal. ngeen ne nit ñi duñ leen wax ne li ngeen def ñaaw na yiwadi na. du ngeen sax ay nit parce que nit day am sentiment de compassion, am yërmande. maa ngi seetaan bërki démb ci internet muus mu uuf ay cuuji kanaara ki cuuji ginaar. mënu leen a nàmpal waaye ma nga leen di tàngalal seen yaram. ñeewante leen bu ci randu mu ŋànk ko ni muy ŋànke doomam dikk tegaat. rabu àll yi sax ñu ngi dellu di nite léegi yéen ngeen di dem ay jikkoy rabu àll. jëf ju ñaaw fa la yam. bi ma gisee vidéo bi ngeen di bàkku ki ngeen di bàkkul ne tugg moom xamul lu xew li ñuy wax naan xamul fu metti. ma ne kon man sama yaakaar jeex na ci moom waaye jeex na ci yéen ñi nga xam ni ci askan wi ngeen bokk. dëkk ñenn yi ci banlieue yi ñii dëkk ci dëkku kaw yi ngeen xam réalité ya fa nekk. di ci teg seen bés bu ngeen xëyee nit ñi dañ leen di rang di leen ñaan dimbal. kon waroon ngeen a xam ni soxlawu leen 500 millions buñ leen di jox wala milliard buñ leen di jox. ki leen koy jox it am na feneen fu mu ko waroon a def fudul ci yéen. kon ngeen xalaatoon askan wi waaye du ngeen fa taxaw kon di fecc fu ngeen di bàkku parce que torox nañu loolu ngeen di bàkku waaw am ngeen ci sañ-sañ de. ñun def fi mu ne nii ci ndottu la ñu def fi mu ne nii waaye yàlla gis na leen. suñu borom dajantul nelawul jànnaxewul du jaawale jëfi kenn ak moroomam. te ku ne mi ngi lay xaar boo yaakaaree ne danga fa mu lay tëru danga ko teggi juum nga. ko defee bokk yi ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.